asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fas yéene ci kër xibaaru météo yi li ci gën a fes mooy tekkaar la ñu am ci gox xam yu bëri daanaka séntuwuñ fa ay taw loolu nag ànd nag ngelaw ak tàngoor woo xam dafa ànd ak guusaay ci côté Ndakaaru Ndar ba côté Ziguinchor ñu xool niir yi ci Afrique sowu jant muy tëddee wala xoolee asamaan si daanaka bëriwul ay niir yu xaw a yem nañu am niir yi nga xam dañ ko am côté Guinée bi lay am mais li ci des yëpp ngelaw loo xam day ànd ak jaas ngelaw surtout ci Sahara bi indi mbooyo moo xam ne commencé nañ ko am ci digg réew mi jëm côté bët gànnaaru réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lu ñuy séntu nañ séntu ay taw yu xaw a yem rek côté bët Saalum bi côté Casamance Sédhiou ba côté Kédougou ay gox-goxaan li ci des yëpp tekkaara la ñu am asamaan si daanaka du bëri ay niir ci guddi gi mais tam du tere ba tey mu tàng fu mel ni Podor na am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñu am ko diggante Diourbel Linguère ba côté Matam Ndakaaru ci guddi gi na am ñaar fukki degré juróom-benn du tàng noonu du day xaw a tàng tuuti parce que guusaay mooy gën a tax yëg-yëgu tàngaay bi ñu koy am donc fële ca Thiès na am ñaar fukki degré juróom côté Casamance mooy xaw a tane foofu parce que na am ñaar fukki degré ñett diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ñaar fukki degré benn mooy gën a tuuti sax fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci bëccëg gi nañu xool nu muy demee ci wàllu prévision yi tekkaaral boobu na continuer ba tey tekkaaral bi sax day gën a am doole parce que côté gox goxaan yi bëri yoo xam ne côté Saloum bi asamaan su niis lañu am mais ay taw daanaka xaaruñu ko fa fi ñuy xaar ay taw rek mooy côté Casamance ba tey ay par gox goxaan du nekk sax taw yu maasé côté Tambacounda Kédougou tam mën nañ fa am ay taw suba ci bëccëg gi Dakar nag bëccëg gi mooy xaw a yem tuuti na am fanweeri degré rek benn mais tàngaay bi fa ñu koy gën a ràññee la mooy Louga Linguère ba côté Podor foofu na dem fanweeri degré juróom-ñaar ba fanweeri degré juróom-ñeent côté Casamance tamit na am fanweeri degré ñett fanweeri degré ñeent ci gox goxaan yu bëri ak asamaan soo xam dina leer lool ci digg réew mi ak bët saalum réew mi donc mbokk yi lu ñu ko tënkee tekkaar la ñu am fan yëpp tekkaar boo xam ne continué na tey jii ñoom ëllëg li ñu am nag côté Casamance ay taw yu xaw a yem mais nag guusaay bi tàngaay bi nga xam ne dañu ko yëg Ndakaaru Ndar ba côté Ziguinchor loolu tàngaay boo xam ne dafay ànd ak guusaay moo tax mais nag bu leen fàtte nam dem suñu site yi Twitter YouTube ak fële ci Facebook pour ay xibaar yoo xam ne dañu gën a ràññate mbokk loolu la ñu doon dig daje ba suba ak jàmm wasalaam